waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk ma dafay laaj nag ne ndax dagan na bind alxuraan ci xobi garab wala ci bant wala ci waaw bu amul sobe rek dagan na, ndax cosaanu bind alxuraan ci loolu la woon. alxuraan bañ koy bind jamono yonent bi mutul ay këyit comme nii, ci ay dàtti garab lañ ko daan bind, wala ci ay xeer, wala ci ay àkki garab, wala ci ay ëkk, wala ci ay bant, ci yooyu lañ ko daan bind. kon bind alxuraan ci xobu paftan dara newu ci xottu bind ki kese. xaw ma nag lu mu jëfandikoo ak nu mu koy jëfandikoo, waaye am ma bind alxuraan ci xob rek moom li ma ci wax moom mooy dara newu ci. fekkee xobu amul benn sobe dara newu ci, waaye xanaa ba xam boo ko bindee danga koy wàcc muy taxawaalu, wala noo koy def, wala foo koy def, wala lu tax nga bind ko ci yooyu moom leneen la. xawma lu mu ci doon ni mën a xam àtte bi, waaye am ma xottu bind alxuraan ci xobu garab kese moom àtte bi mooy dara newu ci incha allah, ndax cosaan ci bind alxuraan loolu la woon, ci loolu lañ ko daan bind. waaw nag ñu xam ba xam ki ko ci bind lu tax mu bind ko ci, ndax la ko bind ngir foofu bu nabee da koy sànni muy taxawal ko ñu dafa xaram, wala bu ko bindee da ko nu mu ci bëgg a def ak lu tax mu bind ko ci lu jublu, yooyu moom faaw nga xam lu mu ci jublu soo ko mën a xam noo ko àttee. waaye jëmmi bind alxuraan ci xobu garab képp ni moom dara ni wuj dagan na incha allah wallahu taala alam bis